salaamaaleykum ñu am mbégte ñëwaat si suñu beneen émission waxtaan ci si xam-xam di dalal fañ la doon dalal rek Serigne Alioune Niang sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin bismillah seen ñi wax ñii dañu seetaan rek bu ñu fàtte bës cloche bi pour mun a abonné suñu chaîne di wax ne sëñ bi tey dañu bëggoon waxtaanee rek koo xam ne ni sangat bu gaaw la pour tukki. waaw wàllum tukki nag balaa sax dara di ci xew nit que dama ko njëkk a digal mooy tukki mënoo koo tëb seet rek dugg waaw ni yoon bi am nga fay gi mu mat am nga visa bi mu mat déedéet tukki war nga koo seet ci baatin ba noppi door di ci dugg ndaxte léeg-léeg nit mu ngi jug di lijjanti waaye laata ngaa lijjanti boo amee yéene tukki rek gaawal seetlu ci boo ci seetloo ba noppi nag te nag nit ki booy seetlu ci tukki boo ñëwee rek neen ci tukki laay seetlu bu ko defee duñ fa seet gi doo wër nit ki doo ñëw rek ne ko seetal ma samay dund mu nekk fay wër génneel la sa wàllum soxna génneel la sa wàllum wërsëg génneel la sa wàllum li nekk ci yaram bi sa wàllum wér-gu-yaram ak sa wàllum njaboot ba noppi doon di àgg ci wàllum tukki ba day jël temps nee ko damaa bëgg a tukki te bëggoon naa moo tax man ku ñëw di ma wax loolu dama naan la lan nga bëgg ñu seetal la ci ba noppi soo nee tukki ñu jël ñu seetal la ci bu ñu ca seetalee wax la ca tukki ba yaa ngay jànkonte ak ya nga xam ne moom nga war a génne mu doon sarax ba noppi bu nekkee nag nit ki dafa ñëw ngir ñaan lu ci kas damay préféré seetal ko ci ba noppi bu ma ca noppee doo di ko ci mën a ñaanal ndaxte léeg-léeg nit ki biddéewam lépp loo xam ne aju na ci tukki bu sori mbaa tukki boo xam ne dajaa bëgg jël yoonu ndox wala mu bëgg caa jël yoonu suuf ak biddéewum dëppoowu ci ñi nga xam ne nag tey ji seen biddéew ngelaw la li ci ëpp seen tukki vol a koy def te da lay ni yomb ndax boo seetloo sax ñoom ci boppam déplacement da lay ni yomb ngelaw moom foo leen fekk ñoom dañuy bëgg te génn wala dem xew bu bari ñoom ñooñee tey ji nit ki bu ci ñëwee biddéewum doon ci wàllum tukkeem du jafe ñaanam it dana yomb am ñoo xam ne tey dugg rek nga ci génneel mu yomb am ñoo xam ne seen tukki ngir mu sotti faaw nga génnee ci sarax yoo xam ne ay soow lay doon wala mu doon guro gu weex tukkeem gaaw sotti am ñoo xam ne toog su nga leen ni génne moo tax nit ñi ni seen yaram yi différent wee amee ay sikaati ñii am lii ñii ñuul ñii weex ñii nàngam noonu la mbiru biddéew doon ci doomi aadama yi ndax bésu juddu yu bokkul waxtu yu bokkul jour yi bokkul at yi bokkul kon nit ki buy dugg ci tukku rek xoolal fa nga xam ne moom la tukki bi dëppook moom gis nga tukki bu yoon bi xasee leer borom donte tukkeem bi dëgër na ba jaaxal ko dana yomb ba ñaan boo ko joxee ay sangat rek moom mu jug def sarax yi nga xam ne moom nga ko digtal rek dox ci papier yi dana ca jox boo gisee nit ki ñëw ma jox ko njigtal jox ko yamuy sangoo tukki ba day gaaw dina am nag tey yu ma may yoo xam ne képp ku ko jëfandikoo ci yoonu tukki balaa ngaa dem nga jëfandikoo ko di nga si sant bu baax da nga gis mag ñi sax lu bëri bu nit ki ñëwee ne tukki nag ñu ne nañ ko bindal suma sabili la yesaw nañ ko bindal mu koy sango ngir tukkeem yomb ngay gis léegi da ngay gis koo xam ne bindal nañ ko waaye nag mag ñi lu ci ëpp buñ ko daan bind xalima gi du ko tan lay doon léegi nag yooyu noonu gars yi dañ ko ciy nëbb dégg nga te adat bi nga xam ne moom nga ko war a bind da nga war a xool nit ki turam ak turu yaayam ak turu dëkk ba mu jëm nga jël loolu nga xadat ko mu jox la benn adat boo jëlee adat boobu nag bu la neexee nga sotti ko daaneel ko rawaan boobu tëjee ñaan gi soo paree nga jël nag ñaan suma sabili na yesomo nga jël ñaan gi tëjee ko dégg nga daal di dugal turu rawaan bi boo boolee moom turam ak turu dëkk bi rawaan bi nga ko daanee la nga jural ko su ko defee bu demee si dëkk ba yaakaaram du tas la mu fay wut dana ko fa am te ba noppi dëkk ba jafe-jafe du ko fa fekk moo waral nit léeg-léeg ñëw nga defal ko ñaan tukki tag rek mbir génn mu jaaxal ko ndeysaan gone gi bàyyi ji damaa expliqué na ma nag fu nekk nag dem nañ ko waaye nag mbir mi dafa jafe lool te man maa ngi fii maa ngi ko ci bëgg indi mais dafa jafe torop sax ba jaaxal
xale bu demee tey lee mooy problème bi lii mooy problème bi waaye bu mu ñëwee rab rek lañ ko sangat ndax mbir mi loolu la woon rek moo ko doon téye rab rek laa ko sangat tak xale bi dem léegi nag yooyu ñoo bari te loolu jamonoy corona bi la te jamono juuj ni mu jafee tukki xam nga ñoom ñu bëgg koo féetale corona te xale bi rab rek ko teewu dañ ko koo sangat rek mu dej dégg nga moo waral wàllum tukki nii mën nañ la cee may nag secret yoo xam ne mag ñi moom lañ daan jëfandikoo di tukki waaye boobaak léegi ñoo xaw a des moo waral nit ki bu ñëwee faaw nga seetal ko ci xam tukki bi lan ak lan ak lan la aju dafa am tukki yoo xam ne buñ la ko seetalee nga dugg ci amul kenn koo xam ne mën na tere ba fi ngay jëm doo fa am alal yàlla bindu ko bindul koo xam ne mën na laa tax fa nga jëm nga ñàkkee fa wala fa nga jëm nga doon koo xam ne fa xëy la fa doon dangaa dem ba foofu sonn ba bëgg a ñëwaat wala nga dem ba foofu nit liggéey la ba yàqal la fa ba mënoo am aw liggéey bu baax mukk mënu ne wala dem fa di tëdd kaso ko génn loolu mënu ne dangay dem ci jàmm ñëwaat ci jàmm am fa alal ci jàmm dund fa ci jàmm waaye boo bëggee carrément yow nit ki nga xam ne yow yaay bëgg tukki ba noppi nanguwoo yenn yi sa tukkee dana jafe trop ba jaaxal la kon nit ki nga xam ne dafa bëgg tukki dafa am yoo xam ne na ca jéem a góorgóorlu yàlla dana yombal wàllum tukki bi incha allah. kon nit ki nga xam ne tey jii tukki daf koo soxal te ñor ko lool te mu bëgg tukkeem sotti am na yoo xam ne bu koy jëfandikoo tukkeem dana am dana sotti na fexe xool ku set ku sell lii nag li muy ànd ak xaw na jafe tuuti bi tax ngay wut dunqam wala ñax gi sax si kaw garab boo ci am baax na nga boolee ko lii ma lay wax da ngay bind suy na juróom-ñaari yoon alam nasara juróom-ñaari yoon wanaj mi benn yoon nga boolee yooyu di ko sangu juróom-ñaari fan nga boole ko dunq petax wala ñax gu sax si kaw garab di ko sangu juróom-ñaari fan neex naqari mer kontaan reetaan bañ dana tukki ak tukki bi nu mu gën a mettee ak nu mu gënoon a tare yàlla dana ko yombal def ci ndox mu sedd ba tukki ga dana yomb torop ba jaaxal la mag ñi daan nañ jël suufu ambassade ba ngay dem di ñaanee visa wax ca la ñuy wax jox la nga dem moo tax am naa fi loo xam ne ndeysaan du lépp la ñu mën a wax visa bu ma ko tëfli kenn du ko gànt dama koo def ba tàyyi visa bu ma ko tëfli xoolal ambassade bi gën a bañ visa nga yóbbu ko fa dana la nangu kenn mënu koo gàntu yàlla du waxantu te mag ñi li ñu fi bàyyi danga ma xam nga man yooyu wàllum tukki moom li waaj naan fa nga ma ne doo ca sawar wàllum këyit wala dem naa bu foofu këyit daal dafa jafe wala fa may liggéeyee nii problème bi dafa jafe alhamdulilah kon yàlla nañ ci yàlla yokkul sutur loolu rek a mat a ñaan saa su nekk moom laay wax saa su nekk man ne leen man li ma gën a ragal mooy xam damaa xam loolu la baat boobu laa gën a ragal dégg nga xam nga lu tax boo xamee rek da ngay jàpp ni dara du la yokkal waaw te léeg-léeg nga sëgg ci téere mag ñi ba ci yàgg jug ndeysaan bés dama dal ma jug daal di jël butéel bi di naan rek ma sànni butéel bi ndox mi këpp ma ne ndakate xaw ma dara man dama doon wër taxawaal waaw xaal googu laa nekkoon ndax mag ñi buy sëgg seen mbind sa xam-xam di gën a yokku di gën a dolleeku di gën a xeeb la nga xamoon dégg nga moo tax ma ne li ma gën a ragal ci àdduna mooy xam naa baat boobu laa gën a ragal yàlla bu ma yàlla defal baat boobu ma koy wax sama xel ma gën ko ci sama biir bopp dégg nga ndax boo nee xam naa rek yow ma nga mel ni dangaa jëloon bunt bi nga tëj ko ne dara bu mu duggati comme tey ki yor 10 000 léegi ne tekki naa bul ma mayeti dara bu ma amati dara bu wërsëg ñëwati moo tax waa ji naan néew jaral wàccee kaamil jarul ñaanal loolu moom ay waxu nañ waxante dëgg kan moo bëgg mucc ci ñaanu jullit ñi nit ak sa màqaama nu mu mën a doy ñuy dem di la siyaar di la ñaanal donte ba ngay dund sa màqaama doy woon di la siyaar di la ñaanal dana dem ba yokk nit dina dee dayam yokku nit dana dee turam yokku nit dana dee tiyaabam yokku nit ça dépend na nga xam ne nit ki moom la jubloo woon nit ñi bañ bëgg moo tax ñi nga xam ni da moo xam da nga am waaju bu génn àdduna wala foo mën a nekk ci àdduna na ngay farataal di ko ñaanal tey di ñaanal sa bopp ndaxte dama koy wax saa su ne ma ne leen fiddaawu fan lay njëkkee mooy ba ngay dund na ngay teel di fiddaawu sa bopp waaw fiddaawu dafa yomb lixlaas junni basmala 12000 mais yow loolu ñaata yoon la nit ki sàgganee ko ci dundam te tey jii ku lay digoon fii waaye 1 million wala 2 millions fajaat kay yow kay moo lay xëy si
ñëlay fëgg kay ci lay bokk balaa picc yaa yeew mu ñëw dana waaw million bi foo ci toll boobaa du sotti dangay fexe nit ki sa dund gi nga def ci loo xam ni tey bu néew la woon bàmmee la ngi nii nga ne ko pere naa waaw donte moom kooku kenn du ko préparé ak doo ko waaj mu bett la ndax dund ki deewagul day foog ni dund rek a neex waaye boo demee àjjana nga xam ni dund neexul woon dégg nga yàlla na fi yàlla bàyyi ñëpp te bàyyi nu fi ñëpp bëgg dund nag wane ko te yàlla yooyu rek la gaaw a dégg ray wa ak a jaat sama wala mag bi doon ko wax jaar yàlla julli wa sonn sëñ si ndeysaan yàlla ko yàlla yërëm te xaaree ko àjjana dama koy déglu damay reetaan ba ndeysaan almaxtum ndeysaan yàlla ko yàlla yërëm te xaaree ko àjjana te yokku leeram ci askan wi ndeysaan waa ji di ñaan junni génn taxaw ci garab gi yàlla ñaan ko fa yàlla te ko léegi sax daane la garab gi boobu ba ni garab gi commencé fàq di jëm ci moom mu mbas garab gi da ko yàlla ndagate yow koo rey nga yàkkam lii moom sawar nga ci kon tëju di ñaan xaalis ay amul njariñ li am njariñ mooy góorgóorlu ba liggéey alal dégg nga kon yàlla na yàlla defal ñëpp sutura wërsëgu yaatu lool dégg nga ak xéewal ak jàmmi xel ak jàmmi xol képp ku bëgg a tukki yooyu na nga koy jëfandikoo bu nekkee moyen bi mate na ko boobaa boo ñëwee ci daara ji incha allahu rabbi dana dem ñi fi nit ñi jaaree dem dañuy ñaan yàlla ku fi ñëw jaaree noonu dem dégg nga da ngay gis nit ndeysaan nga defal ko ci mu boole la ci nit yi ndeysaan kon yàlla na yàlla yokkute barke tawfiixal xew mucc gu ànd ak mos si barke salaatu ala nabi amiin jërëjëf mucc ak mos jërëjëf mbégte la woon ñuy dalal Serigne Aliou Niang ci suñu émission waxtaan si xam-xam di wax ñii di ñu seetaan adresse bi moo nekk fële Golf Sud cité Aline Sow boo ñëwee ba si jumaa ja incha allah rabbi boo ñëwoo ci numéro yi ma lay jox muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 incha allah ñu jël si la wala nga envoyé message vocal ñu leen di jox rendez-vous benn yoon si suñu émission.